waaw non damay kiiwaat léegi ba beneen film. asalaamualeykum mbokku jama yàlla. asalaamaaleykum doomu Sénégal. asalaamaaleykum mbokku Saint-Louisien yi. ah Seydina Ousmane président de la République. sa liggéey rafet na. premier ministre Seydina Ousmane Sonko sa liggéey rafet na ak directeur de la SER Alassane Ba. ak suñu benn grand frère bu tudd Abdoulaye Diop. ah seen liggéey rafet na suñu xol sedd na de ñun askanu jama yàlla. machine yaa ngi nii ñoo ngi labour tool yi di ko defaraat. lii nag depuis 1989 la gëj a am. depuis 1989 la ñu gëj a gis ñun. machine yaa ngi nii war a aménager àll bi yëpp ñu war ko bay ceeb. ñuy woon ak doomu Ndar géej ak doomu Sénégal ak ñi nga xam ne liggéey moo leen tax a jóg ak bëgg suñu réew ak topp suñu askanu réew. billahi bu ñu jàppee ci projet bii rek Sénégal dem yoonam. daañu am ceeb boo xam ne incha allah ci kàttanu yàlla daañu ko mën dundee daanu dund ba jaay ba joxe ba maye. ah liggéey daal taxaw na daal liggéey taxaw na ku bëgg liggéey nag moom incha allah ci kàttanu yàlla àll baa ngi nii. àll baa ngi nii liggéey rek moo ñu ñor. maa ngi nii ak waa kër gi maa ngi nii ak samay xarit maa ngi ak samay doomu ndey ñoo ngi ñëpp ci àll bi daal war a aménager war a préparer incha allah suñu campagne dans une semaine war a campagne bu mucc ayib campagne boo xam ni incha allah ci kàttanu yàlla ah la ñu bëgg si ceeb incha allah ci kàttanu yàlla dañu ko génne ci Sénégal bii c'est ça le patriotisme. ñoo ngi gërëm nag askanu Sénégal ñëw leen ngeen jàpp si liggéey bi jërëjëf jërëjëf.